waaw kon bu ko defee ba tey mbokk mi dafay laaj ana lan mooy waxtu yi nga xam ne dañ ciy bañ ku ci naafila maanaam waxtu yi nga xam ne dañ cee sib ku ci naafila ak waxtu yi nga xam ne naafila da cee araam waaw kon kii loolu lay laaj ak yan waxtu ñoo gën ci naafila waaw ak yan waxtu ñoo gën ci ak naafila bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. waaw mbokk moom laaj mi am na solo lool. waaw ci mazhabul malik de am na waxtu yoo xam ne dañoo xaraamal ku ca naafila. am na waxtu yoo xam ne dañoo xaraamal ku ca naafila kon nag mbokk yi foofu li jar a bàyyi xel mooy mazhabul malik amul waxtu bu ñu xaraamal ku ca julli farata. yenn saa da ngay dégg koo xam ne day yeewu julliwul suba nga dégg mu ne damay bàyyi ba ëllëg ci heure bi moom saa boo julliwul farata saa boo ko julliwul waxtu boo ko fàttalikoo waxtu bu mu maa doon demal nga fay jiku amaa nag naafila moom am na waxtu buñ koy tere ak buñ koy sib waxtu bu jant ba dee sox jant ba bu dee génn jant ba bu tolloo ci génn jamono boobu dafa xaraam ko ci naafila ni ko noonu it jant ba bu dee sox bu dee dugg ci biir dañoo xaraamal ko ci naafila kon ñaari yoo ci mazhab bi dañoo xaraamal ku ca naafila mooy bu jant ba dee génn toll ci génn ak bu tollee ci dugg ñaar duñ ko xaraamal kon nag bu ñuy xaraamal mooy boo ko defee te tay ko te jubli ko sax da ngay am bàkkaar yu dul ñaar yooyu am na yu ñu sib lu mel ni ginnaaw bi jant bi génnee ba pare nag waaye toll ci jug bu dee jug te jugagul foofu dañ koo sib ak jant ba bu duggee ba pare waaye bàyyi na ay ceeñeer yu xonk yooyu mu bàyyi dañ koo sib kon daal bu génnee ba pare toll ci jug dañoo sib ko ci naafila bu duggee ba jëmm ji feeñatul waaye bàyyi na ay ceeñeer dañoo sib ko ci naafila ba ginnaaw timis niki noonu it dañoo sib naafila ginnaaw tàkkusaan dañoo sib naafila bu imaam taxawee ci minbar bi di xutba niki noonu dañoo sib naafila ci bu ñu jullee suba ba kook muy leer naññ waaw kon yooyu daal mooy yi ñu sib ci mazhabul Malik wallahu taala alam